waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërëjëf sëñ Fallou waaw bu dee jigéen ñi day jam seen tuñ yi jam day jàpp ne dafa xaraam ndax ci mus la bokk mus la mooy xëy na comme métti day doon daal wallahu taala ahlam bi sawaab. waaleykum salaam wax nga boo fay laaj comme wax a'uuzu billaahi mina shaytaani julli farata ci njuumte loolu dara ñëw ci insha allahu taala def istixaasa googu maxalu xilaaf la bu yaatu ci borom xam-xam yi waaye boo juumee def ko dara ñëw ci insha allahu taala wallahu taala ahlam bi sawaab. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërëjëf mbokk mi dafay laaj nag ki doon julli farata fàttee li xaam ba am rakka bu njëkk soog ko fàtte lu muy def nu mu koy defaree sax nga wax déedéet yàqul bañ koy defar na muy def mooy ne continuer te dara waru ko du si jot def dara ndax li xaam sunna la te du sunna su dugg ci biir julli gi bi nga koy def julleegoo moo taxoon boo ko wàññoon du yàq dara julli gi même boo ko tayoon nii bañ a li xaam te jubloo ci doyadul sunna sax dara newu ci. boo ko taayoon nii bañ a liqaam te jubluwoo ci doyadil sunna da nga koo deful rek xëy na li déqil waxtu wala mel noonu dara newu ci rawat na fekkee kon yaa ngi ci biir julli gi soo ko te da nga ko fàtte képp loolu dara newu ci doo ko si jootal doo ko defal day àggale si julli gi baax na wallahu taala alam bi sawaab. waa koy jërëjëf suñ moor laaj bi nga laaj yow yaa ko tënkal sa bopp ni nga ne fecc niñ koy gisee fii ci société Sénégal bi loolu mën nañ ne dafa xaraam yi ngay mën a jàpp ñu di ko wax loola leneen la comme loolu ñu wax ci Zubayru ibnu Awaam ne mas nay taasul yoon sansam naan ko Muhammadu ibnu Abdam xista bi ayshin anham wa dawlatin wa maghnam daama sa jiisal aslam yooyu bëyi la di ko way di këdda tànk yi ci suuf loolu nag sëriwuta li ay dukkat ak yu mel noonu xanaa Muhammadu ibnu Abdam xista bi ayshin anham wa dawlatin wa maghnam daama sa jiisal aslam waaye ni nga ne fecc ci société Sénégal bi loolu moom xel xalaatul sax di ci wax benn wax bu dul ñu ne dafa xaraam ndax mi ngi noonu daal ñi koy def lañ ci jublu xamee sa ko rawat na nga ne comme bu dee ay jigéen ak yooyu loolu dafa xaraam moom wala taala alam bi sawaab